xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. kilifa gi moom daal affaire bi sama papa daal Bassirou Mbaye la tudd dëkk Njéey da leen doon liggéeyal juma yoo xamante ni ñëpp ñoo ko bokk ci Njéey maa ngi ci digg penc ma ba mu leen di liggéeyal juma ji fayuñu ko 100 francs fayuñu ko dërëm fayuñu ko de sama papa daa bari ay employés yoo xamante ni yu koy liggéeyal ak emprunté yoo xamante ne kat moo leen jàngaleen métier ñi dëkk ci dëkk tund Sañaxoor gi ci dëkk àll yi ba ndee bëgg a tabax juma ñu wax ko sama papa yoruñu xaalis sama papa ni leen de man de li ma man insa saa doole ci maa ko moom ak sama njaboot gii nga xamante ne maa leen jàngal métier laaj fayeeku ma laaju ma kenn 100 francs waaye nag ñi nga xamante ne maam dëkk bii leen dëkk ñi nga xamante ñoo seen kër bopp ak ci àll bi nga xamante ne amuñu doole danoo bëgg ki nga xamante ku ci xëy ci sànce bi ñu muy jumaa ji ñu liggéey donte rek juróomi téeméer ne jox leen ko kat ñu dépassé ko ci seeni kër ñu daal jël daal di def noonu ñu liggéey di liggéey sama papa di leen liggéeyal ak emprunté ak ku mu xam ci maçon woola ci sàkku ci am dimbal nga ñëw jàpp ci liggéey bi dem na ba nga xamante ne sama am dogal la ñu defar ba kuule ba baraax ba defar soorol beeg lépp ba da nga xam ne toll na ci liggéey monté liggéey palanteer ñu commande palanteer yi ku ne wax liggéey ca Ndakaaru Njaay liggéey leen palanteer yi nga xam ne moom la ñu commande bi mu leen liggéey leen palanteer yi nga xam ne moom la ñu commande mu ëppal benn palanteer moom liggéey bi mu ëppalee benn palanteer ba na monté palanteer yi ba pare mooy palanteer armiñong yi palanteer armiñong yi la waaw palanteer armiñong yi la bi mu leen liggéeyal nag ba pare ëppal benn palanteer moom liggéey sama papa monté leen palanteer armiñong yi ba pare mu bàyyi fa benn palanteer mu def fa palanteer bi nga xam ne moo ëppan ñu dem ba heure benn la kat liggéey daal di woo sama papa téléphone ni ko kat sama papa ni ko liggéey bi kat macha allah mucc na ayib ñu am ci mbégte lool mu ne ko nag palanteer bi bu manqué boo ëpp nag Bassirou Mbaye jël naa ko may la ko sama alal la ma jàppante ko kulle sama diggante ndax Cheikh Diagne mu ne boole Cheikh Diagne mu leen boole woon desaan yàlla daa dogal avant liggéey ba àgg yàlla sama daa dogal ma wàcc ci ab liggéey moom Cheikh Diagne daal ni ko kat may naa ko def naa ko kulle sama diggante yow ngir jëmmi Cheikh Diagne mu ne yàlla sunu borom boole tax ma Cheikh Diagne mu ne boole am papa bàyyi fa palanteer ba mu yàgg mu ànd ak sama rakk bu ne am li mbay bëccëgu dara kam la dem jël palanteer ba ca yóbbu ko këram fekk nag rek ñoom bëgg nañ buntu mooy lan palanteer bi sama papa jël rek noonu yi nga xamante ñoo gën a noonu sama papa ak ñi nga xamante ñoo bokkoon sama papa di liggéey ci jumaa ji seq nga jumaa ji ñi nga xam dañoo dëng bëgganu maanaam lu leer ak sama papa taxaw gi mu leen taxaw ne aw askan bu la dénkee mbir di la liggéey loolu lépp looy dugal ne lu leer ñi nga xam ñoo jiite woon mbir mi alaa su papa jéegu bu ak gone yi mel ne moom nga xam dañoo dëng ba mel ne Ismaïla Yacine loolee sama papa nakati naqari na leen ak leer gu sama papa di leen sant nakati naqari na leen ñu occasionné wu na ci loola ak imam ba ne ba sàcc na sunu palanteer ngir bëgg a sikk sama papa ci maanaam am buntu buñ ko sikkee ñu toog nag ak noonu nag ni wala nag léegi nag kon ko am na buntu nag maanaam kon nan nangu liggéey bi loolu amee nag ñu occasionné wu nag bëgg maanaam buntu buñ sikkee paa bi ndax sama papa leeral gi mu leen di leeral loo ci wàllu liggéey bi ñu occasionné nag ñi nga xamante ne nag ñoo ngi ci dëng gis ni paa bi yéen a tax ñoom it ñu bëgg buntu buñ sikkee sama papa nag ni sàcc na sunu palanteer nag coog-coogloo ak noonu yi nga xamante ne dañoo làqu ci biir ko waa lisoo nag ni dañuy nangu nag jumaa ji mais dëkk bi nag daa nekk dëkk boo xamante ne dama yàlla ba naa fiqee wax ëpp ndax ba loolu amee ñoom ñëpp xam nañ jukkoy sama papa mais fi ne am na ci naa fiq xam dañuy làqu ci biir di bañ a feeñ ndax lu dëkk bu ñu waxantee dëgg rek dëkk bi yaatu na lu ëpp maanaam ay 400 personnes bu ndee ba maanaam lu mat ay 15 personnes wala 20 personnes bëgg coalition ci mbir ñi dañuy nangu lii waaye dëkk ba daa ci ne cell kon wax dëgg nag ñoom la neex bu ñu waxantee dëgg rek moom la neex kon maanaam boo dee xool da nga dëkk bi moom doo ci génne kenn ci mbir mi kon ñoom la neex ndax bu ñu taxawoon ni kat kii kat moonu liggéeyal jumaa ji toll nii fayuñu ko dërëm palanteer bii suñu ko mayoon soxla ma boole ko sama papa da ci daan ñàkk alalam di ci def alalam
bu ci wallahi asa bu ci ëppalewul lu mu ca def amul ko ci ëppale kon bu nu waxan ne kat lii kat xam nga ne carrément duñu jël jumaa ji ci seen wax ji ndax kii li mu def jumaa ji ëpp na palanteer boo xamante ne pas sur 50 wala 80 000 kon soxlawul maanaam sunu alal mun ko may woon du ko jël bu nu waxantee dëgg rek yàlla tax mais ñoom ñoo ci ànd ak ñoom ñu xeex ci sama papa yàlla sunu borom dogal ki may sama papa palanteer bu dem ba wax àgg ci moom ma yebal fi sëñ Ibra Gaye seet rax bu sëriñ ba nga xam ne ñoom la nekk ma yebal ko fi ni leen kat dem leen ni leen kat palanteer bi sama alal la Bassirou Mbaye la tax mu jël ko man maa ko may a liggéey jógee Ndakaaru ñëw fii ci dëkk bu ñuy wax Njéey daal di ñëw kat woo leen ni leen kat jumaa ni leen kat palanteer bii ngeen di wax ba loolu amee ñëw waa dëkk yi bu taxawan xam sama jukkee papa xamal ni ne kat yéen ñii mënu leen a tax ñu nangu jumaa ji ci loxoy Bassirou Mbaye mii ndax kat jumaa ji kat moo ko liggéey def ci alalam kii may ko palanteer bii yónnee fi ndaw ni leen sama alal la te nanga ngeen commandé li ngeen commandé mi ngi nii monté nañ ko bii bu fi des alalam la moo ko may Bassirou Mbaye mii bu ko sañee bu ko neexee sañ na koo may kon seen yoon nekku ci mais defuñu loolu danoo ko waasi ànd ko ngir bañ góor gi paa bi daal dëkk ñu waaye bëgguñu ko de parce que Alxuraan mi daa dëkk ñu waaye mosuñu ko bëgg ndax lan am na fulla am na fit am na jom nangu naa liggéey moson bi yàlla may na ko ci xam-xam macha allah ak njabootam sayt na leen teg na leen ci yoon ci liggéey ak njabootam ku ci amul métier amul sayt na leen ba kenn ku ne tega ci yoon kenn ku ne yor ay soxna ñamata takk soxna ñun ñi ñëpp sa bañ takk soxna kenn mënu ci takk soxna mën naa ne mu taxawoon ba am soxna ku ci war a am benn soxna ku ci war a mën a yor ñaari soxna mu taxawal ba nga am ñaari soxna loolee la seen ca ña fa nekk dëkk ba nañoo yor ay ponkal mënuñoo am jabar mënuñoo liggéey sax seen bopp mu taxaw ak njabootam macha allah loolee moo leen naqari moo tax na bañ góor gi loolee moo leen naqari moo tax bañ góor gi di ko xeex ndax do question ay palanteer ak yu ñàkk fere yooyu nga xam ne wér na ni góor gi soxlawul lii mais buntu leen bëgg rek buñ ko mën a yàq buntu leen bëgg du wut rek buñ ko mën a sikke buntu leen bëgg boo xam ne mu leen a mën a am ci paa bi accès ba def ko leen ko bëgg a def ñu def la paa bi daal di bàyyi fa jàkka ja jumaa ja ndax bu fekkante palanteer bi ni wax moo leen ñor ki liggéey palanteer bi dikk ni leen kat palanteer bi kat Bassirou maa ko moom nangam ngeen ma commandé fay ma ko xaalis seen liggéey naa ko monté na leen ko léegi palanteer bi li ci seen yoon sama alal la maa ko liggéey maa ko may Bassirou Mbaye bu fekkan palanteer rek moo leen booba la wax ci doon jeexe saa waa ji bu fekkan lu ma am palanteer kese rek moo leen ñor kon foofu la wax jaay jeexee ci lan topp góor gi di ko bundo xataal ba nangu caabi jubaay ci loo xam paa bi yëkkati ko jox leen ko paa bi toog këram di julli mu dem ba xale may ko ne kat jàkka ji mu dem ba xale ko ne ko kat école bii mu tabax nii ci wetu këram ci àlli kontaay may ko parcelle bi mu tabax fee école des na espace boo xam ne war na cee mën a def jàkka kela nag daal di taxaw teebati nag woonu kat ni kat fii kat comme commencement pàkk la boo xam ne àlli kontaay moo ko may ma def fi école ñu fi jàng ca école ak école ak jàkka sax daa méngoo comme que loola naa def fii ab jàkka léegi nag ñun njaboot gi li fi julli waxtu juróomi ak ku bëgg a ñëw julli si loolu sama papa wax Bassirou Mbaye daal di def loola daal di commencé fekk sax yoroon naa ñaari 500 ñaari oto 505 ak 504 ca la jël benn 504 ba jaay ko sama papa moo xam nga moom lépp lu mu jëndi soom da ko daal di def ca la jaay jël benn 504 ba set place ba daal di koy jaay jënd matériel am ñëw dugal biir këram commencé fondement jàkk ji ñu ne kat waru fee def jàkk ñuy yëg ko wàcc fu ñu dem ñëw fu ñu dem duñ fa am ndam dem nan ñëw nañ maire bu Pire mais maire Pire taxawaay ba war a taxaw des na ndax kenn ku ne sa interpersonnel ngay xool élection bu ñëwee kii kenn la ca ñëwee population su ma ànd ñoom ci dëgg gi xëy na seen intérêt bopp seen interpersonnel la ñuy xool ni sa élection ñëwee est-ce que dama boycotté nangam ak nangam ndax ñun soñu xoolal dëkk ay nit xam na ne xew fii fépp dëgg gën a war a taxaw ak taxaw gën a war a taxaw ànd ak paa bi ci dëgg gi defuñu ko ñu seral ñu romb foofu dem ba su préfet Pambal ñu demat foofu seen taxawaay foofu dafa des na moom it ndax ban may joxee paa bi moo war a liggéey dañ ko war a boole ay ndaw ñoo xam ne dañ koy taxaw mu ñëw liggéey ab liggéeyam defuñu loola bu xëyee tey bu ëllëgee ñu dagg liggéey bi ñu dellooti
bu xëyee tey su ëllëgee dagg ab liggéeyam ñu delloo te waxatee wax paa bi toog ñaari fan delluwaat ci ab liggéeyam ñu dem ba ñëw na gendarmerie bu Tiwaawan amuñu fa dëgg mais ñoom it taxawaay ba dana war a taxaw ban ko mayee liggéey mu dem liggéey dana war a taxaw ci jullee fa ay ndaw yu ko taxaw yoo xamante ne kenn am sañ ñu taxaw defuñu loola ñu toppati ko ba dem Thiès ba demee Thiès bay ali kontaan ma nga xamante ne moo may sama papa pàkk bi ñëw ànd ko njabootam ak i mbokkam ñu dem ba tribunal ba Thiès ñu laaj leen ñu ne kat ak waa dëkk bi nga xamante ne maanaam ñoo doon xeex paa bi ci pàkk bi ñu dem ba tribunal ba Thiès ñu laaj leen laaj ali ko ne ni ko ali mënu ko xam ni ko kat yow dañ lay laaj pàkk bii ñii rek xuloo ko xeex waa dëkk bi nga ko may am kan nga ko may bay ali ko te nee na waa dëkk bi lan may ma ko waa dëkk bi de Bassirou Mbaye laa ko may te moom laa mujj a may naa fa juróom-ñaari parcelles yoo xam ne ku ci nekk da nga dëkk mu dem ba bëgg fu mu def école ñaan ma ko ma ne ko léegi ma ñaan léemu ci musa gënal léemu ci dax gënal ma daal di ko koy may bu nu xale ko ci jumaa jee mu dem ba bëgg fay def jàkka ñu ne du ko fi defee ñoom fu ñu ko teg mel ni ñoo ko moom